الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد وكل الوجود على وجودك شاهد. إلى ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي. وشد فقري ولا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي. لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي، وابدلن النحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر عن مدد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ci yàlla góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp nuyu bu gën a sell di sant yàlla ci jotaay bi, di sant yàlla ci bés bi ak ci bés yi nga xam ne ñu ngi leen di dëgmal ak bés yi ñu génn yëpp di ñaan yàlla yàlla boole xool jëm ci ñun ak yéen bët yërmande ak bët ngërmande. ñu ngi nuyu suñu jaay Cheikh Seydi Ali ibn Cheikh Ahmad Dame ibn Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di wax amin ci ay ñaanam, di ñaan yàlla nangu ñaan yi te dëggal yaakaar yi. lim wax dëgg la, taalibe yi bu bëggee jëriñu war na di jege peyu sëriñam. damaa gis Mawlana Cheikh Ibrahim bind leetar kenn ci mag ñu nekkoon ak moom ci njël, mi ngi koy laaj ay mbir, bàyyi na ko li nga tolloog yëpp ba ma la ko waree jox naa la ko. bayda annaka takaasalta muddatan an ziyarati walwaliyu kama qaalu kassabiyi laa yatadakkaru gaaliban illa man ladayhi. mu ne ànd ak ne nag danga maa tayale ziyaara, dangaa tayalee ziyaara, maanaam jël nga waxtu bu bari ñëwoo fi ziyaara si ma. te wàllu yi nag gaa ñi nee nañ ñoom ak xale yu ndaw yi ferantal yi ñoo am, ku ñuy gis rek la ñuy xàmme. wax ju raglu la, kon dañuy jege. fiha rijalun zawquhum kal xaatimi ak yooyu yëpp yaakaar la pour taalibe yëpp. ñu ngi nuyu rakam Cheikh Seydi Ali ibn Mawlana Cheikh Mouhamed al Aqib, di nuyu njabootam yëpp, di nuyu rakam mi fi jógee léegi Cheikh Abdullahi, waaye di nuyu muqaddam yi fi teew yëpp. Cheikh Moussa tudd na leen ci ay waxam, di ko ci jiital moom Cheikh Moussa, di nuyu al-Zakir Seydi Ibrahim Ndaw ak ñu ànd ak moom ci zikar si, di nuyu Abul Abbas At-Tijani, di nuyu Seydi Mukhtar Fall, Seydi Baye Cissé, di nuyu Cheikh Mambaye Baye Abdou, ñu ngi koy nuyu moom tamit Abdou Salam, Seydi Mamoun Seck, Cheikh Am Kamara ak ñi toog fii ñëpp, waaye ñu ngi jagleel nuyoo Cheikh Mahamad Haaj Muntaqa di ko gërëm ci jotaay bi nga xam ne ñun ñëpp ñu bari fi ñuy wax nañ ko. bëgg bàyyi moo ñu fi indi, bëgg déglu zikar su neex moo ñu fi indi, bëgg fàttaliku moo ñu fi indi. te nit ku nekk soxla na ñu koy fàttali. benn jigéen ci yaaram yi doon na digal doomam bu jigéen ba muy sëy nankaan fa inna al wasiyata tadkiratun lil gaafili wa maunatun lil aaqili. dénkaane yi, laay biire yi, waaraate yi am na ñaari njëriñ. ku xamoon ba sàgganee lim xam dana ko fàttali, ku am xel te fàtteegut dana ko dimbale. te mbooloo mi ñëpp ñuñ rek ñoo fi war a daje. ku sàggan ni man soxla ku ko fàttali, wala ay borom xel yi yéen soxla ko leen dimbale. kon dimbali ko war na heure bu nekk.
ñi ñu ànd ak ñëw fii ñu ànd ak ñun ci seen mbaax mu ngi leen di nuyu Seyd Fatihi Cheikh Baye Cheikh Mouhamad Mbaye Oustaz Mouhamadul Hafiz Oustaz Youssouf Seyd Cheikh Ndiaye Cheikh Nasir al Bachir ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di sant yàlla ci jotaay bi. Cheikh Moussa tudd na léegi bayti bi nga xam ne sëriñ bi moom la tànn mooy wa bi yurfau ljawru alazimu wa innahu bi faydi yanaalu diinu rafa liwaay. damaa xamul nag faydu bu ñu waxtaanee daaw jéeg la fàttali wala effort bi bàyyi def ci tasaare diina la fàttali, ndax bayti bi dana wax ñaar yooyu yëpp. dana wax ci ñaar yooyu yëpp, waaye comme Baay dafa yaatu ñi koy mellal yenn saa yi ñi koy mellalee géej, mun ngaa wax ci faydu ba pare ñu joxaat la nga wax ci faydu te li nga waxoon yëpp doo ci jaaraat. loolu tegtal la ne Mawlana Cheikh Ibrahim mooy majmau shuuni wa xaatimul xaqaa'iqi wa sirruha. mbir yi moom mooy dajaloo waaye mbir yi moo feeñal xaqaa'iqi waaye moo ko kaste. loolu ku ko bëgg nangu ko loolu moo am, ku ko bañ ko it loolu moo am. bëgg ko rek moo ci sa ndimbal. Mawlana Cheikh Ibrahim dafa wax ci diwaanam bi ñuy wax manasiku ahlil widaadi, dafa wax ci diwaanam bi ñuy wax manasiku ahlil widaad nga xam ne daf koo def ci tagg yenentu sallallahu alayhi wa sallama, tënk ko ci xarafu abajada yi, waaye ci anam bu uteeg yeneen yi. mooy ne xaraf bi mu ubbee xaraf boobu lay tëjee. bu ne xarful hamzati masalan, bu ne uriitu, boo demee ci xaafiya bi tamit da ngay fekk ne hamza lay doon. nafa shakka wal aswa wa kulla miraay. boo demee mu ne bi salin ubbee ko ba, boo demee buy tëj tamit wal fuaadu kaibu lay wax. loolu bàyyi may-mayam ci woy ak bàyyi mayam ci xam-xam, loolu boo ci xuusee da ngay dem ba lottu rek nga dëppaat. mu tënk ko ci baxru tawil bi nga xam ne gaañi moom lañ gën a bëgg. da ngay dégg bu ñuy jàngale arud di la wax ne tawilun lahu duna albuxuuri fadailu faulun mafailu. mu tënk ci bayt bi nga xamante ne lenn la ci tagg yim tagg yenentu sallallahu alayhi wa sallam, te tagg yooyu kat mooy résumé dundu Baay lépp. tagg yooyu moo ñuy xamal jaar-jaaram. tagg yi dana ci waxee maqaamaam, tagg yi dana ci ootee ci yàlla, ba position sax ci masala tagg yi dana ko fa dugalaale. danga gis gaa ñi naan waaw kenn warta dem ziyaara yenentu sallallahu alayhi wa sallam nangam ak sangam, seen wax yu bëri yooyu. boo déggee Baay bu demee ba yegg si foofu dana joxaale xukmam jàll. wa man kaana yanxu lil madinati zairan siwaahu fa inni jitu ahmada zaira. dana fa wax boppam ara annani abdulmaliki xaqiqatan fala xadda lil agyaari fi lqalbi la shayna. dana fa ñaanal boppam, dana fa ñaanal réewam ila baladi awban wa tawban li xaaliqi wa astaghfiru lmawla jamia alladi alim. waaye dana fa ñaanal réewam ak lu bëree bëri. kon tagg yi Mawlana Cheikh Ibrahim tënk na ci lu ne. te taggam yenentu sallallahu alayhi wa sallam mawduuy boppam la bugguñ cee xuus te doy na. sanaa'i alayhi qad kafaani fa salliyan alayhi ila al abadi fa hiya al maayishu. daf ne man samay tagg ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam doy na ma. tagg yooyu doy na lu ne. kon mu ne yàlla nga julli ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam diir ak jamono, ndax tagg yooyu wala julli ci yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy dund gu neex yi. moo tax ñu doon sàkku ci Seyd Ibrahim mu jàng yaa taybatal Mustafa ndax ci tagg yooyu la.
يا طيبة المصطفى يا طيب رياك والحسن أجمع يلفى من محياك. ndax bàyyi da ko way ba muy tàggatoog Makka ak Medina muy xasida bu doy waar, xasida bu rafet te mag ñi daan nañ ko zikkar ci tagg Yonent bi yooyu la sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi moom nga xam ne nag moo wax ne wa bii moom mooy kan. loolu it ma ne wax ju gudd la waaye mooy ki nga xam ne dafa nëbboo insaaniyatum ba nit ñi ñenn ci nit ñi yegguñ ci xam ko. lawlaa tasatturuka alladi xajaba alwara alqa alzimaama ilayka kullu muraagimi wala dalla yahtacu taxta amrika kullu matbuucin wa maxkuumin calayhi wa xaakimi lakinnama alxasadu almuxaamiru walcama an wasli baabi rushdi akbaru fatimi. bu taxutoon nëbbu bi nga nëbbu ba nga xamante ne da ngaa mujj iir mindeef yi sa bopp wala ñenn ci mindeef yi, ndax du ñëpp la iir boppam te loolu moom wax na lu mel noonu ci Konaakiri ba muy wax ne xanantu naxwa Kawlaxa إذ جلها لم يعبأوا بالعلماء بل كلها لا سيما هذا الحقير الجاني ولو بدا خليفة التجاني سوى خصوص من خصوص فهم أحبابنا وذا لسر فهموا. daf ne maa ngi namm Kawlax ànd ak ne sax ñu gën a bëri ci waa Kawlax wala Kawlax yëpp sax faale wuñ borom xam-xam yi. mu ne rawatina jaam bu xeebu bi donte ne bét na leen ne moom mooy xalifati Mawlana Cheikh Tidiane waaye du ñëpp nag. si waa xusuusin min xusuusin mu setti ñenn ñu jagoo te ñu jagoo ñooñ dañoo jugee si ñu jagoo te ñu jagoo ñooñ mooy ñu àndoon ak moom. fa humu ahbaabuna am nañ daraja ndax bàyyi seedal na leen ay soppeem lañ. wa daa li sirrin fahimu mbóot bi nekk ci man lañ dégg moo tax kiiraay gi li muy bëri bëri ñoom bàyyi réeru leen. lawlaa tasatturuka alladi xajaba alwara alqa zimaama ilayka kullu muraagimi. bu taxutoo nag tasattur boobu noonu képp ku doon féttarlu di bañ dana ñëw yësal boppam sa kanam. wala dalla yaxtau taxta amrika kullu matbuin képp kuñ toppoon dana bàyyi ay taalibeem ñëw topp la. loolu alxaaj Muhammad Zeynab waxoon taalibe yi tasallamu lahu shuyuuxa alwaqti illa rajactum li azimi almaqti ba fi mu waxee naan wa naxnu nashhadu lahu bisabqi wa naxnu min awlaadihi fi lxaq. kuñ àttee kii àttee ñëpp dañ lay sànnil dañuy ñëw sànneeku sa kanam waaye nag li fi nekk mooy kañaan ak gumba moo tax ñu bëri bunt bu ñu war a yeggee ci yàlla ir na leen ko wala yaadu billahi tabaraka wa taala. bàyyi boobu masalan mbaax lépp la yàlla mooñ rek def ko sànq rek ba may ñëw maa ngi liir waxi Mawlana Seydi Ali muy wax ci bàyyi naan innahu nicmatu alibadi jamian walmumiddu lahum fa daka anisi إن ذا كعبة المحاسن والأنوار وهو الغياث ذو التنفيس طود علم وكيمياء حياء وكيمياء فلاح جنة القلب بغيتي وأنيسي قد هدانا ونحن في عالم الذر وصرنا من بعده كالشموس يا أبا إسحاق الكريم طبيبي كف عنا شرور كل النفوس. من الشيخ إبراهيم ميدال du xéewal ñun taalibe yi kese de àddina yëpp la nekk seen xéewal. keroog toog nañ sëriñ bi am koy waxtaan mu ne ko gis nga awraat tijaani yi di ko junju bàyyi ne ko xéewal leen pour ñëpp mu ne déegu yomb gi sax war a dee rek jaaroo sukuraat bu métti sax seen barke la nga nekk taalibe sa njëriñ sax seen barke la te loolu wax jooju ko mën a dégg da nga ko dégg. mbooleem jaamu yàlla yi seen xéewal la moo leen di tëbb mu ne man nag kooku mooy sama wéttal kii mooy mbooleem taar yi kii mooy kaabaam ku leen bëgg a jublu moom ngay jublu leer yi ku leen bëgg a jublu moom ngay jublu waaye mooy ki nga xam ne mooy xettali mooy dindi nit ñi ci jafe-jafe yóbbee leen ci yiw ak yàlla. montagne xam-xam la kenn du ko werante day fekk ku baaxutoon mu baaxal la kenn du ko werante mooy aljanaay xoli aarif billahi kenn du ko werante waaye mu ne mooy suñ càkkuteef ñun mu ne ba mu ñuy jubal du fii du àddina tey da balaa dara ba ñuy nekk démb xabla tashid la ñuy jubal ñun ñëpp ñu ñëw fii nag mujj ñooy def ñu mel ni jant fu ñu dem nit ñi di ñuy leerloo. kon nag mu ne ko yow mi nga xam ne yaay Abu Isxaaq yaay sama docteur maa ngi lay ñaan ngel la
mboolem xay nga xam ne ay xay bakkan lañ yàlla nga ñu ko fegal bàyyi lépp ma taaru boo doon wax mooy kan da ngay wax xale bu ndaw sax boo ko waxee bàyyi mooy kan mun na laa wax loo xamante ne dina la yéem mooy li sëriñ bi waxoon ne dafa dégg Mahmoud Mousse mu ne yellante woon na ñuy oote waxtaan ci bàyyi boo xam ne duñ ci xeeb kenn waaye kenn du passé loo xam ndax ko booy wax da ngay wax rek bàyyi boobu nag lim diggee ci bayti bi ne man mii maa yëkkati ñangi maa yëkkati nangam moom mi diggee dafa amee xam nga yenn saa yi nit bëgg ngóora rek ba wax lu mënut buñ ko gësamee ñi xam ne mënut waaye bàyyi mi nga xam ne dafa diggee du bëgg ngóora gi moom moo koy mayee ci boppam dafa amee diggee ñi nga xam ne nag dañoo ñëw pour essayer ndax am na ba ñëwee dañoo wax luñ mës a dégg wala dañoo dégg luñ mës a dégg xam luñ mës a xam te lu wér la xam nga nit mun ngaa dégg loo mës a dégg te fekk na wérut mun ngaa xam loo mës a xam te fekk na wérut waaye bàyyi lim lay wax ak li ngay dégg ci moom ak li ngay jëlee ci moom lépp a wér xam nga Muhammadul Kabir am dajeeg moom daf ne ko waaw hal anta Ibrahim yow yaa Ibrahim ne ko waaw man la kay mu ne ko anta Ibrahim alladi balagani annahu aarifun wasilun yow laa dégg ñu ne yaay Ibrahim mi nga xam ne yegg nga ci yàlla te xam nga yàlla bàyyi na ko de maa ngi ñaan yàlla nekk ab waasil mu ne ko Abdoulaye Xaaj nag moo ma wax ne aarif nga waasil nga Abdoulaye Xaaj nag waxam li ma koy gëm yëpp man du ma seedal kenn maarifa lu du damaa waxtaan ak moom bàyyi mu ne mu sàkku ci man ñu wéet ab diit bàyyi ñu ne ñu wéet ab diit tàqalikoo lu dul heure julli moo jot waaye ba ñuy tàqalikoo mi ngi may xool naa man ashhadu bi annaka aarifun waasilun ashhadu bi annaka fawqa kulli ma qiila maa ngi seedeel yàlla ne yow aarif nga waasil nga maa ngi seedeel yàlla ne yow ëpp nga lu gaañi di wax ëpp nga lu gaañi di wax comme maa waraal aqaawili mi ngi foofu loolu beneen wax la ma ne bàyyi boobu lim diggee daf koo am bu dee xam-xamu sharia bi mu diggee ne daf koy jàngale am na ko dégg ngeen ci audio mi wax ne man sama tur yëpp Ibrahima rek laa ci xam waaye loo ma laaj ci xam-xam moo tontu xaqiqa bi mu diggee ne daf koy joxe it nit ñi ba ñëwee am nañ ci seen wàll Munaak Tandaxi mi nga xam ne daf koo dégg rek gisu ko wax na loolu ci moom te li mu wax yëpp dëgg la fa bihi shariatu qad tamakkana saytuha wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanuha kiltaahuma lawlaahu aqfara rasmuha bayna alwara wa tadakdakat arkaanuha sharia bàyyi yëkkati na ko xaqiqa bàyyi yëkkati na ko te fekk na sax boobu nit ñi ñu ngi leen di bëgg a faar ndax réeréew nit ñi yenn saay danañ mës-mësal mbir te fekk na bëgguñ koo mës-mësal réeréew ko te ñoom lañ ko war a laaj moo tax ñu bëgg koo mës-mësal te nit munoo jàngale loo xamut dana mel ni waa ji doon jàngale la woon jàngale ba ci yàgg rek ne taalibe bi yaa ngi dégg taalibe bi ne ko dégg mu ne ko boo déggee mu jaaxal ma ndax man li may wax sama bopp man xaw ma faaqidu shay'in laa yu'tihi nit loo ñàkk munoo koo joxe ak loo tabe sharia boobu ñi bokk ak moom jamono ñëpp seede nañ ne musu cee xuus ak nit lu dul na dellu nga gannaaw cheikhaani waxoon na ko wa mahma taxtalif maa di ulumin fa marjicuhu li qawlika walmaabu wa mahma fi lxaqiqati xutta maa taxaqaqa annahu lam yadri baabu borom xam-xamu zahir koo ci xuus ak ci géej yàgg-yàgg masalan buy yéexal mun nañu waxee buy yéexal pour yàggal jël rek la waaye yàgg-yàgg da nga koy daan day dëpp ci li nga wax koo xuus ak ci géeju xaqiqa du dem ndax day xam ne moom feragut iji ba ci ànd ak yow te nettali na moom bàyyi mu ne mbootam ba mu ko laajee ndax Ibrahim yow ko xam yàlla nga hal anta aarifun billahi qultu naam ndax xam nga yàlla mu ne ko waawee xam naa yàlla kay wa dalili ala dalika shuhudi al ayna fi lgayri wa taxaquqi bi rabbi fi kulli mutacayinin bila tacyinin wa taslimi liqadaihi wa ridaa'i an saa'iri axkaamihi mu ne ko Ibrahima ndax yow aarifu billahi nga mu ne ko waaw aarifu billahi la te sama dalil ci loolu mooy ne maa ngi gis yàlla ci lépp shuhuud al ayna fi lgayri moo ñuy firil baytam yi mu doon waxoon ne xayaati li xayri alxalqi man zaxzaxa algayna wa mazzaqa ahla albutli iz zaxrafu almayna kadalika amru alxaqi walbutlu zaahiqun wa ashkuruhu fi mayzi alcayna walgayna fada anka nuqta alcayni falcaynu zaahirun fa naqtuka cayna alcayni abda laka algayna
mooy ne baatu ayn moo fi nekkoon yow nga sob ba teg fa xaraf di ko tuddee xëyn ayn réer la loolu feebar bi ci yow la yàlla kay li la ko nëbbu yow yaa ko fi teg waaye yàlla moom tegu ko fi moo tax mu wax mbiri dëgg noonu la te lu dul neen lu dul dëgg dafay neen dafay jugee jaal xaq wa zahaqa al baatil dégg nga wa ashkuruhu fi mayziya al ayna wal xayna mooy xam na ne am ak yàlla gi mooy xaqiqi yu am ak leneen lu dul yàlla nga xam ne mooy xayn bi ab majaas la tomb bi dañ ko fay créé indi ko fi waaye tomb boobu ci boppam beneen programme allahumma salli awalan wa nuqtatihi wa shaklatihi buñ ko dee yóbbee foofu mu nekk beneen géej bu yaatu ma ne bàyyi boobu mu wax ne wa bii yurfau al jawru al azimu am na lu mu yëkkatee ñeng góob bu dee xam-xamu zahir la am na ko bu dee xam-xamu baatin mooy ustaaz bi wax na ci diwaan taysir al wusul ne raqitu dhura al irfani min sirri xubbihi wa ruttu siaaba al mucdilaati wala daawa moom ñu ndax taan xam-xam maarifa la éeg jëlee ko ci mbootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mbooleem xam-xam yi nga xam ne dafa jafe woon daf koo mujj tàggata loolu du ay waxi daawaa wax ju wér la wax feneen ne ci diwaan bi ci topp diwaan iksir saadat ne raqitu dhura al irfani fi l ilmi faiqan wa ruttu awisaati al ulumi wala faxra xam-xam la ca jafe woon lépp man ba ma éegee ci ñoo loxtaan xam-xam raw keneen ku dul man ci xam-xam dama nooyal la jafe woon ci xam-xam ba mujj yomb moo tax Oustaz Barham Diop di wax ne bàyyi bu la joxee dars dafay yomb ba nga jàpp ne lii jarul takraar feneen mu naan raqitu dhura al irfani jubtu l mafawisa ila al hadrati al aliya walaw kuntu walil faydi haiza ba même wax ji waaye mi ngi ànd ak faydu bi nga xam ne dina ko tudd ci bayti bi waaye ñeng googu nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim yi dina ko tudd ci bayti boobu jawrul azim boobu mun nañ koo firee lu bëri waaye mun nañ koo firee bokkaale yàlla subhanahu wa taala te loolu bokkaale luñ sib la bokkaale lu yées la yàlla subhanahu wa taala wax na inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman aziman wa laqad dalla dalalan ba'idan pour ngàññi bàkkaar bi nga xamante ni mooy bàkkaale bokkaale ak yàlla boroom xam-xam yi dañuy wax ne az-zunubu thalathatun ñi ne bàkkaar yi ñett la zambun laa yaghfiruhu illa allah bàkkaar boo xam ne kenn mënu koo jéggale ku dul yàlla mooy bàkkaar bokkaale ak yàlla ak zambun laa yatrukuhu bàkkaar boo xam ne yàlla du ko bàyyi mooy mazalimul ibadi tooñ bi nga xam ne jaam yi ñoo ko tooñante seen biir te ku bëril tooñ jaam yi da nga àgg ci ñi nga xamante ni mooy muflisiya ñu jàngoon ca laxdari alladina daat amaluhum fi gayri taati illahi ndax da ngay dem ba alaxira jëfoon nga ay jëf yàlla di la laaj jëf yu baax yi ñëw na diw ñëw yaa ko tooñoon diw yaa ko saagoon diw yaa jëloon akam ñiy jël say baax di leen fay jël seen ñaawteef teg la ko yóbbu la safara ku mooy muflis wal iyaazu billah ak bàkkaar boo xam ne yàlla du ko faale mooy bàkkaar bu dox ci diggante jaam bi ak boromam loolu moom yàllaa ko gën a xam ni ñu koy jéggale bokkaale boobu lu màgg la alquran ngàññi ne ko yàlla wax na ci làmmiñ yonent yàlla yusuf ya saaxibay sijni arbabun mutafarriquuna xayrun min llaahu lwaxidu lqahar am benn yàlla te yàlla boobu moo mën te kennam gi mooy dëgg ku jàpp keneen ku dul moom yàlla jàppoo dara bañ a bokkaale loolu mooy li nga xamante ni moo war a nekk dëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ngàññi ne ko ci xadis Buxaari bi mu wax ne ijtanibu sab'a almubiqat lam ko ubbee rek ba ko saxaaba yi laajee qaalu wa ma hunna ya rasulallah lim ko ubbee mooy ashirku billah mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala te boo xoolee da nga gis ne mbooleem borom xam-xam yi mbooleem jaamu yàlla yu màgg yi ak arbabul wilayati seen namm mooy ñëw ba yëkkati bokkaale boobu ndax xay lépp mi ngi ci bokkaale yàlla yiw lépp mi ngi ci ñàkk a bokkaale yàlla te moo tax bàyyi ne wa bii yurfau al-jawrul azim bokkaale boobu jàngoro la waaye mu ne saafara bi mën a ndax daf koo wax rek waxu ko kese ba mu ko waxee moom dafa feeñ ne moom bokkaalewul yàlla waaye ñi nga xam ne yëgoon nañ ne ñoom ñi ngi bokkaale yàlla wala sax yëguñ ko ba ñëwee ci bàyyi yëgoon nañ ne ñoom démb balaa ñuy ñëw dañ doon bokkaale yàlla
bàyyi jàngale na ci leetar boo xam ne mi ngi ko bind suñu maam alxaaj Mouhamed Zeynabu di ko wax ne ko fa inna muxaalafata awamirillahi adallu dalilin ala albu'di an illahi tabaraka wa taala wa alaykum birruju'i ila allahi fi kulli lahzatin mu ne uteeg juyoog ndigal yàlla subhanahu wa taala mooy tegtal bu gën a màgg ci sori yàlla subhanahu wa taala moo tax heure bu nekk war ngeen a dellu ci yàlla ci laxza bu nekk ne ko fa inna alhumuma walghumuma wal ahzana kulluha sababuha alghaflatu an illahi tabaraka wa taala mu ne njàqar yeeg naqar yeeg tiis yi buñ xoolee benn delluwaay rek la am mooy sàgganee bi jàmm bi sàgganee yàlla moo tax boo amee jotaay zikar yu mel nii da nga fàtte yu bëri ci loolu daawim ala dhikri yadum laka surur فالهم والغم مع الترك يدور بقدر الإعراض عن القيوم ترادف الهموم والغموم saxal ci tudd yàlla mbégte sax ñeel la ndax njàqare yeeg tiis yi kem ni nga bàyyee tudd yàlla rek noonu lay toftaloo jëm ci yow bàyyi wax ci ne lépp benn sabab la am mooy sàggane yàlla mu teg ci mu ne walidalika qultu anni raaytu charra kullahu diinan wa dunyan wa uxran fi shirki billahi walxayru fi adami shirki wa ittihaadi lwijhati mu ne moo tax ma wax man Cheikh Ibrahim ne gis naa ne hay lépp hay addina hay diina hay alaxira lépp mi ngi ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala waaye yiw lépp mi ngi ci ñàkk bokkaale yàlla ak yegg ci sidqu mooy am benn jubluwaay te jubluwaay boobu di yàlla loolu xam ngeen ne mooy maqaama sidqu shirk boobu nag nga xam ne Baay wax na ne moom daf koy yëkkati boo demee ci riyaadu tafsir ba muy firi falaa tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuuna dana ko fa tudd ne falaa tajcalu lillahi andaadan shurakaa bu leen utal yàlla ay nend yu ngeen bokkaaleeg moom ndax daf cee teg ne laa tacbudu gayra allahi wa antum taalamuuna annahu huwa alxaaliq alinsanu ida calima anna allaha tabaraka wa taala huwa alxaaliqu calima annahu laa yastaxiqu minhu alcibadata illa allah bu leen jaamu keneen ku dul yàlla te fekk ne xam ngeen ne yàlla mooy borom bi nga xamante ne moo bind mbindeef yi mu ne nit ki nag bu demee ba xam ne yàlla mooy borom bi bind mbindeef yi war naa xam ne kenn yelloowut mu jaamu ko kenn yelloowut ci moom njaameel ak def ibadatu ku dul yàlla subhanahu wa taala mu ne shirku nag ñetti xaaj la gannaaw bu mu waxee wax ju bëri ne shirku ñetti xaaj la bu njëkk mooy ashirkul jali boo xam ne dafa bét mu ne mooy li nga xam ne mushrikuuna yi ci lañ nekk jaamu xërëm te xërëm bi mun naa dem ba nekk sax nit kuy dox mu ne bi nëbbu mooy bi nga xam ne ab julli sax mun na koo def mooy def te ngisal def ci ngisal wala ci déggatu da ngay def rek ngir nit ñi gis mandargaay ngisal mooy ne mbir mi boo koy def boo ko defee ba pare kenn gërëmu la ci nga mer bàyyi ko bu la nit ñi dina jàkk nga ciy góorgóorlu boo gisatul kenn nga bàyyi ko te loolu nit ki munu cee génn lu dul ne da ngaa jàpp ci ku mel ni Baay mu def ci yow tawxiid xaqiqatan nga àgg ci ixlaas borom ixlaas buy def ci penc meeg buy def ci ruq yeeg yëpp amul benn shirku billahi tabaraka wa taala amul benn riya moo tax waa ji waxoon ne ixlaasuka al amala an taactaqida ficla ilahika alladi qad awjada thumma alayka shukrahu li anna kanat lahu bihi alayka alminna lawla hudahu jalla ma wafiqta lida alladi min ajlihi qad xuliqta jëf ju sell daal mooy jaam bi dem ba xam ne jëf ji moom duwu ci dara yàlla ko def ba mu rafet mu askane la ko xam nga ne majjub bi sax ci foofu lañ toll xam nañ ne ñoom defuñ dara ana aarifu nay nag kon ab aarifu billahi jëfam ci penc mi ak jëfam ci biir néeg bi yëpp am benn ngi sa neew ci mu ne te ci kaw loolu tamit war ngaa sant yàlla ndax yàlla moo defal lu baaxam askane la ko ndax bu taxutoon jubal bi la yàlla jubal def loola doo mën a def dara te ñëpp xam nañ ne kii def loo nit ñi ak di leen bàyyiloo yàlla rek la bàyyi mu ne nag ashirkul axfa bi nga xam ne moo gën a nëbbu nag mooy ru'yatu ma siwa allahi tabaraka wa taala gis leneen lu dul yàlla loolu nag gis leneen lu dul yàlla boobu nee na moom moo tax mu ñëw moo tax loolu la ñëw pour yëkkati wa bi yurfau ljawru alazimu gis leneen lu dul yàlla laa ñëw pour génnee leen ci mën ngaa juddoo Madina bokk ci ñooñ faydu jaxasoog xaalkat yi nga jàpp ne dafa yombut ñi fi neewutoon yàlla feeñalee leen feneen wala ñi àndoon ak ñeneen ba ñëwee fii xam nañ ne ñoom mbir mi yombut
am nañu jàng téere yëpp naan ko waaye dara boo leen waxoon ñu wax la ci maarifa it mënuñ laa wax lu passé liñ gis ci téere te mbir mi du lu ñuy jàng ci téere lakinnahu biduni dawqin ma duri wa dawqu yughni fihi an muhabbiri suukar si neex na xam nga buñ toogee fi naan suukar dafa neex yow dafa neex rek nga ci am ay baat nga am waaye amoo maanaay baat bi mooy nga fexe naan suukar si xam ne suukar si neex na ma ne loolu bàyyi wax ne dafay yëkkati jawrul azim mooy nga dem ba nga xam ne doo gis leneen lu dul yàlla te loolu moo ko indi loolu lu wér la def na ko mun naa joxe misaal ci ñu bëree bëri fii ñu fi toog ñëpp seen maam toppoon Baay am nañ loolu ci Baay du seen ñambaate yàlla leen dimbale Muhammad Jibrima ca Nigeria boroom xam-xam bu màgg ñu koy nettali lu yéeme ci julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa tagg Baay xasida te boo demee sax ci Naylul Mafaaz Baay mi ngi ko fay wax naan Muhammad Jibrima dhul maarif wajadtuhu shahwata kulli xaarif madaxani jazaahu rabbi xayra fiiti wa tilka wa kafaahu dayra tagg na ma ay woyam yàlla na yàlla fay ko seedeel ko maarifa seedeel ko xuus ci yoon yàlla dafa tagg Baay xasida bu rafet ci biir xasida bi mi ngi naan Baay fatxan mubiinan rumtu min indi alladi turja bihi wa tuxaqaqu al axlaam fatxu bu bét bu wér laa soxla di ko ñaan ci ki nga xam ne moom la nit ñi di yaakaare te ci moom la nit ñi di jaar pour seen mbébét yi dëgg fatxu boobu ba mu ko amee Cheikh Ibrahima Wade dana yàlla guddal fanam moo ma nettali mu ne Jibril ba mu yeggee ci yàlla dafa toog ànd ak xaal bu métti boo xamante ne ba mu ci génnee mu ne ko def ne ko yaa Ibrahim wallahi law mittu qabla hada mittu musirran ala shirki wa ana la adri bu yàlla moomoon sama bakkan bi njëkk tay rek danaa dee te fekk na maa ngi nuur ci bàkkaar te xaw ma ci dara moo tax mu wax ne teraanga lépp mi ngi ci askanoog Baay waaye xay lépp ak ñàkk lépp mi ngi ci wan Baay gannaaw daf ne man yantasib ilayhi faqad ihtada wala wax ju mel noonu ku askanoo Baay yàlla jubal na la man sadda anhu fa xadduhu al-i'daam mu ne képp koo xam ne man yantasib li janaabihi faqad ihtada man sadda anhu fa xadduhu al-i'daam mu ne képp koo xam ne yàlla may na la nga askanu ci Baay ci wàllam wu màgg boobu yàlla dimbale na nga jub dimbale na la nga jub waaye mu ne képp koo xam ne da ngaa dëddu Baay wan ko gannaaw sa cër ci lépp mooy ñàkk rek te Baay wax na jëlee ci sirroom jëlee ci boromam ne sirroom ba mu ko laajee ne ko hal taarifu al isma al azama al maxzuna ndax turi yàlla bu màgg bi nga xamante ni dañ koo nëbbu denc ko ndax xam nga ko daf ne ko al asmaau kulluha azimatun indi man mbooleem turi rek ay ismullahi azam la ci man mu ne sirroom daf ne ko ashhadu annaka min akaabiri al-aarifina alladina tushaddu ilayhim alrihaalu wa yusallamu lahum alqiyaadu fa tuuba liman saxibaka maa xusni ictiqaadin wal waylu liman sadda anka min ajli intiqaadin mu ne sirroom boobu la ko seedeel ne ko maa ngi lay seedeel ne yow kat ci góor yàlla yu gën a màgg nga bokk yi nga xam ne jar nañ nit di laxas pour dem ci ñoom jar nañ nit jébbal leen boppam waaye texe ñeel na ki nga xamante ne dafa ànd ak yow te fekk na gëm-gëm la ànd ak yow waaye toskare lépp ñeel na ki nga xamante ne daf laa wan gannaaw ngir mbañeel ñu bëree bëri Muhammadul Sayyid wax na ci Baay banaan radiyallahu anhu moom Mawlana Cheikh Ibrahim ne lawlaahu lam ani muthaqan bal mushrikan billahi bal lam adri anni mushriku man daal ma yàlla dimbalewutoon ba ma jot ci Baay du ma dëñ nekk kuñ takk jar-jar du ma xam dara ci yàlla di bokkaale yàlla te li ci gën a garaaw mooy du ma xam ne sax maa ngi bokkaale yàlla kon Baay bu waxee ne wa bi yurfaul jawrul azim ay adillaam dafa bëri waaye Baay bu la nuuralee dëggantaan lépp luy tegtale bokkaale yàlla rek yow dañ ciy génn te moom Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale na ne bokkaale ne yàlla def dara sax nga bañ te boo bañee du tax dara soppeeku ci bokkaale yàlla la bokk muanadatu al aqdaari shirkun wa tut'ibu wa lam tanfa anka llaahu al aqla tudhibu
فهو الواحد القهار والملك كله له اليوم حقا لا يلام ويعتب ومن ما يريد أمرا يكون رغم أنفه ومن لم يشأ من شاءه فهو يتعب ويكفيك جهلا أن تريد سوى الذي يريد فذا لا شك جهل مركب fetterlu ci kanam ndogal yàlla yi bokkaale yàlla la dafay sonalaate te du jëriñ te day yóbbu xel yàlla mooy borom doole mooy borom kàttan mooy kenn moo not lépp te nguur lépp moom la ñeer kenn du ko yedd ci ay jëfam lu mu bëgg loolu mooy am mu ne ndof nag mi ngi ci bëgg leneen lu yàlla bëggul xam nga ko bëgg lu yàlla bëggul coono daan la rey te jëwru boobu mooy xijaab yi nga xam ne dana dox ci diggante jaam bi ak yàlla te li gën a garaaw mooy xijaab yooyu sax amul ndax yaa ko fi am yaa ko fi indi bàyyi waxoon na Serigne Ousmane Ndiaye mu mag ma di ko wax ne ko xijaab ci boppam dafa amul sax nit ki moo xalaat rek ba jàpp ne ay xijaab dafay nekk ndax allahu a'zam min kulli shay yàlla gën a màgg lépp kon naka la koy mbir di kiire di iire waaye wax banaakaan nag sama baat yii ma wax la saa yoo ko déggee rek da nga yegg ci yàlla te man ubbil naa la buntu xam yàlla xijaab yooyu nag jawru boobu shirku boobu munta yëkkatiku ci yow lu dul ne da ngaa am jazbu jugee ci jazbu boobu pour dox pour yegg ci maarifa mun naa ma wax tuuti ci jazbu bu fekkee temps may na ma ko li ma ci wax yëpp nag maa ngi ko tënk ci wax Seydi Ali Cheikh Ahmad Zarruq bi wax ne ما ظهرت حقيقة قط في الوجود إلا وقوبلت بدعوى مثلها وإدخال ما ليس منها فيها ووجود تكذيبها أمود بن حقيقة بفين لا آدم ببس فينش بفين تبير جامي لدن دنا أم نكوي جيما كوبي دوغل ci lu ci bokut am ñukay fen ñukay weddi lool moy lan jës bu xaal bu wér la jës xaal bu dëggu la waaye li muy dëggu lépp am na koo xam ne daf koy oote woote du ci daal am na koo xam ne sax mun naa oote woone moom mi ngi yar ay nit ñu yegg ci jës bu te moom ci boppam yeggu ci kon xutuura bi foofu la nekk jës bu boobu nag bàyyi daf koo firi leeral ko wax ci pour nit ñi xam ko ràññee ko boo demee ci sirul akbar daf ne wal jës bu huwa al fanaau wal wusulu wal fath baat yi yëpp mun naa bëri waaye lenn lay firi mu ne nag li koy dëggal mooy ne taxqiquhu an alxaqa maa xajabahu an almaxluqi wujudu mawjudin maahu taala allahu an dalika uluwan kabira mu ne li koy dëggal mooy ne yàlla amul lu fi nekk loo xamante ne lu dëggu la lu fi nekk amam dafa dëggantaan la luy ir yàlla mindeef yi mu ne yàlla gën naa màgg lool bal maa xajabahu illa tawahumu wujudi mawjudin maahu yow yaa def lay jàpp ne dafa am lu fi nekk ak yàlla mu ne fa ida arada allahu istifaa abdihi jaala allahu min almustafina alaxyaar bi mannihi wa karamihi rafa anhu dalika altawahuma xatta laa yara cheyan yaxjibuhu an alxaqi bal laa yara cheyan wa dalika fanaun fi maxwin yamxu llahu ma yashaa wa yuthabitu indahu umu alkitab mu ne yàlla buggee dem ba bugg a tànn jaam bi bugg koo dimbale yàlla nañ yàlla boole ci ñim dimbale mu ne def le boobu la koy yëkkatil ba nga xam ne jaam bi dootul gisati am ak leneen lu dootul gis lu koy ir yàlla wala sax dootul gis leneen man yaddaci al-irfaana wa huwa mushahidun siwa allahi fi da'waahu laysa bi saadiq yàlla kum bëgg a dimbale lay yeggale foofu lépp la lay lemal lem boobu nag ci ngay àggee ci jazbu xaqiqatan te muhimma la ci muhimmat fayda Cheikh Tijaani may naa la tool bëgg nga mu taw xam nga ñun béykat yu toog fii yëpp soxla woon ci taw bi pour mu taw rek tooyal ñu waaye dañoo bëgg bu tawee ñu am ci gàncax gu rafet pour mu am ko nag am na loo xamante ne sa wareef la yow mooy li Baye waxoon alxaaj Muhammad Zeynab ci leetar bi doon wax sànq waalamu bi anna faydata alcheikhi kassaxaabi walmatlubu wujudu alasmaari la mujarrada wuquci alamtaari fayda Cheikh Tijaani dafa mel ni niir du taw bi rek lañ soxla waaye dañ cee soxla am ci gàncax xam nga boo doxoon dem ci benn docteur ne ko docteur man sama bopp bi day métti mu bindal la garab ne la naanal boo neexee nga delloo garab ji dem sa kër di naan boo demee tamit ci ab sëriñ ne ko dama bëgg nga jox ma mbiri tiyaan bu la joxee wérdu ne la salaatul fatiha la ilaha illa allah istighfar ba neexee nga dem sa kër di ko def waaye boo demee ci docteur mu opéré la pare nga ne da ngay dem sa kër di dox see soxla léegi la opération pare nga def foo jëm boo demee sa sëriñ mu yar la ba nga am jës bu tamit
nga bëgg a delloo noonu da ngay dee non loolu beneen programme da ngay dee kon da ngay toog sa sëriñ bi bam mu lay cuub di la jëlee ci xaal di la génnee ci xaal di la jëlee ci xaal di la génnee ci xaal di la jëlee ci xaal di la génnee ci xaal ba nga yegg ci mat wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqamayni fa hada man sax bàyyi mu ne ma ne jës bu boobu wala fatxu boobu nekkul ne moom kese mooy mbir mi yaani départ rek am fatxu départ du mbir mi du loolu parce que da ngaa ñëwoon nga da ngay seet si sëriñ bi mooy la buntu kër gaa ngi noonu nga yundu kër gi rek daw génn naan xam naa kër Maam Alaaji Muntaxa xam nga biti kër gi waaye xam nga biir kër gi jës bu it noonu la da ngaa mos rek léegi boo ne nii rek départ bàyyi mooy da ngay mel ni ku doon nelaw gént bu neex rek yow yàlla bu mu nekk xaalis ngay banque ba sonn boo eewal ñaq loxo bu ñaq rek nga ciy jëlee moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ci jàngaleem da nga ciy dégg ne jës bu baax na lool bu wéree jës bu baax na lool bu wéree waaye du taxawaay Baye Abdou xam nga xaalkat la su toog benn jotaay moo xaal yuuxu ba gaañi tiit ah sëriñ bi ne waa xaal baax na de bu wéree lu ne rek bu wéree day baax jàngam mécanique sax bu wéree ku otoom yàqu sa xel ci yow lay dem du taxawaay moo tax Baye wax ci benn leetar ne al jazbu yakfi minhu yawmun aw yawmaani fa man marra alayhi awaaman fa hada majnun jazbu daal benn fan ñaari fan doy na ci ku ko bëgg a doxal ay at lu neex sa bakkan bi rek ngay wër boo xëyee di nga joxe dépense soxna yaa ngi xool ndax ñu ngi xotti wala xottuñ bu programme yàlla yi ñëwee nga ne yow majnun sa bopp ngay nax rek moo tax Baye ne wal majdubu fi ayaami sukri la malaama alayhi lakin in istamarra ala hada fa huwa xaddu nafsin wa in hiya staxlat almar'a fala tusim mu ne ab majzub bu wér jamono bi nga xam ne mi ngi mandi jeex tàkk di sut am ak leneen lu dul yàlla heure bi mu nekk ci manditeem googu ak fàddoom googu kenn du ko yedd waaye bu bëggee def loolu pexe pour sax si bàyyi mu ne loolu ci rek bakkan la wa in hiya staxlat almar'a fala tusimi bakkan bi foofu nga xam ne fa la bëgg a sàmm fa la bëgg a for bul ko fa bàyyi waraiha wa hiya fi l amali saimatun wa in hiya staxlat almar'a fala tusimi ndax ay pexeem ñoo bëri te bàyyi loolu jàngale na ko lu bëri nit laaj na ko ne ko ndax ab majzub bu defee bàkkaar dafay mujj dellu nekk ab kaafir wala yàlla dafay sël bu jës bu mu ko mayoon wala luy atteem bàyyi na ko inna al majzuba maslubu al ixtiyaari fi xaali gaybatihi fi xaali sukrihi wa gaybatihi معذور غير مخاطب بشيء لعدم تعلقه وفنائه وذلك حال لا يدوم من مجزوب بوير اب جذبو heure bi nga xam ne mi ngi ci jëzboom faddu nekk ci xaal bu métti mu ne kooku dañ koo may ngant nusuus yi li muy bëri bëri waxut ak moom am na ngant mu ne waaye xaal boobu nekkul xaal boo xamante ne dafay sax mooy ne bu bëggee sax rek rekkeeku la wala pexeem bakkan te loolu bàyyi jàngale na ci lu bëri amaana waxtu ba duñ ko may laqad xaaba majdubun saxa wa tamarrada jàngale na ko foofu jàngale na ci feneen yaa ayuha almajdubu in lam tasluki fa anta abtarun fa wayka fasluki xaal bu wér la xaal bu baax la xaal bu rafet la waaye danger bi mooy nga koy oote woote newut ci yow te loolu Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ko wax na ne amma tadahuru biljadbi wa tahattuki wa kalaami ahli sukri fa hada naqsun kabir irji'u ila alkamali tajidu allaha inda muradikum wa tajidu muradakum inda allahi wa dhalika an takunu lillahi la linnafsi wannafsu kullama dhafirat bi insanin turidu an tusharika fihi rabb mu ne di feeñoo jëzbu di waxi ñooñ maarifa te fekk ne yeggoo ci mu ne loolu wàññeeku bu màgg la te gis naa leetar bu mu bind Seyd Mouhamed Wulu Naxwi xam ne Seyd Ibrahima mi ngi ko doon tudd daaw ne
moo jiitu ci naar yi ñëw ci Baay bind na Baay leetar di ko wax ay dégg-dégg yu ko yàlla may Baay di ko wax ne ko walladi arsaltum fi lmaktubi laysa fihi illa alimaanu wal imaanu la tawbata minhu wa amsaktuhu an alahbaabi maxaafata an yataallamu minhu فالشأن في هذا الميدان الذوق والمشاهدة لا التعلم sa leetar bi gis naa ko liñ ci bind lépp lenn rek lay tegtal mooy gëm yàlla bu wér te gëm yàlla bu wér kenn du ci tuub mu ne nag maa tey téye leetar bi ci firin maanaam leetar bi maa ko téye pour soppee buñ ko gis ndax damay bañ ñi jàngee ci te xam nga léegi porté xaal jàmbur ak a bëri gis koo xam ne day liir ñaari baat rek di doxee ne xaal boobu la nekk te newu ci mu ne balaa nga ko doon xam sax ngay oote ne borom xaalis nga nekk ci mbooloo bañ tagg la nga xaalis lu dëgg moom ba suba doo génnee dara waaye ci yàlla la gën a garaaw di oote woo ci yàlla lu dëgg moo gën a garaaw mu ne maa ko téye ndax bugguma soppe yi jàngee ci ndax mbir mi ci yoon wii mooy yëg-yëg ak janoo waaye nekkul mbiram jàng fekkoon mbiram jàng nañ ko bàyyi ci téere yi ñu jàngal ñu ko comme ni ñuy jàngale yajibu lillahi al-wujudu wal qidam te ci noonu moom Mawlana Cheikh Ibrahim bind na mbokkam maam haadi di ko wax ne ko walladi tasmau min alsinati man yaddaci aljazba kulluhu kadib ñi oote jazbu te wérut ci ñoom la ñuy wax lépp fen la bàyyi ko wax de ndax bàyyi ba muy ñëw di dundal xam-xam di dundal maarifa dàq fen da cee bokkoon uxyi al uluma kada uxyi al maarifa la mayla lilchatxi waddaawa wala alkadibi dàq fen dafa bokkoon ci programme am bi fen bokk ci te wax na ne fa inna al mayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlana xachaaka xaali jazbu boobu nag nga xam ne bàyyi nee na moom dana yëkkati jeng te ni mu ko yëkkatee mooy fexe nit ki génn ci shirku billahi tabaraka wa taala waaye bu génnee ci shirku fu mu ko jëmee daf koy yóbbee ci ñeenteelu étape mooy lan moom Baay dafa bind ne wan naasu ala arbaati aqsaamin nit ñi ñeneenti xaaj lañ qismun saalikun lam yujdab am na ñoo xam ne soo ay saaliku lañ amuñ jazbu hum ahlu salaati وهم أهل الصلاة والصوم والحج والعبادة وهم صلحاء حالتهم محمودة لا بأس عليهم لكنهم لا سبيل لهم إلى الباطن فما شموا رائحة الله xam na ñu fi nekk de mu ne ñu baax lañ nag ñi ngay julli ñi ngay oor ñi ngay jaamu yàlla ñoom ñu baax lañ waaye xencuwuñ xetu yàlla amuñ buntu bu leen yeggale ci baatin loolu ku nekk ci loolu ànd ak mandu ci deri wàll wi bul wax ne ko bon la waaye bu dee dafa bëgg a jéggi foofu nag ba di saaga wàll yoo xamal ne kii moom alko rek ci la jëm واعلم بأن عرى الأوراد راشدة كلا ولم ينحها إلا الأولى سعيد وكلها برسول الله متصل رغم الألدا ومن عادوا ومن سعدوا وهي التي رسخ الدين القويم بها ولم يعبها انتحاه الزيغ والضمض ولا تعب مسلما لم يعتنق أبدا طريقة إن يسالم فهو مجتهد وصام طوعا وصلى واستقام ولم يعلق لسانه له بالزور أو خلد هذا هو المسلم العادي فهم jullit boo xamante ne aadi naka lañ ko waxee ci olof ku simple jullit bu simple mooy koo xam ne mi ngi julli mi ngi or comme ki Baay wax waaye àggut ci xeeñcu yàlla jullit la waaye jullit bu simple la boo buggee génne ci jullit bu simple da ngay dem ci deuxième étape bi fexe nekk taalibe Mawlana Cheikh Tidiane mooy ñi Baay wax ne seen final la gën a neex parce que man maa ko firee noonu xaw ma sax ndax lu lay firee man maa ko firee noonu mooy wa yadxuluuna maa almuxtaari qudwatina qabla alxalaa'iq ida aala nihayaati fin bi gën a rafet man kay mooy final bi gën a neex mooy taalibe Cheikh Tidiane loolu leen yàlla may ci ma baada rusuli wa sahbi misla marqaati Baay mu ne ñaareel bi mooy majdubun laa yubaali bi zaahir kaafirun shar'an inda ahli zaahir law ra'aahu sultaanun la qatalahu wa fi lxaqiqati wal muslimu xaqiqatan mu ne ñaareel mooy majdub boo xam ne yoonam nekkul ci wàllu zaahir yi ab yéeféer la ci làmmiñu sharia buur jullit bu ko gisoon dafay dog baatam bi waaye kooku mooy jullit dëggantaan ndax dafa àgg ci xaqiqatu tawxid
وأين سوى القدوس؟ أين سواه؟ دع الأين وابن العلم من ذلك الأس. من ولو رجعوا إلى الله لوجدوه سعيدا محبوبا عند الله لا يبالي بنفع غيره بل يضره وأينك فإن من اقتدى به ضل. waaye mu ne kooku xaalam bi lu muy baax baax ci yàlla li muy rafet rafet kenn du ko def roykaay ndax nit duñ ko roy lu jut ci njub mu ne kooku ku ko roy rek da ngay réer. laa yuqtada billadi zalat shariatuhu anhu walaw jaa bil anba an illahi. mu ne ñetteel xaaj bi mooy koo xam ne am na sulukoog jazbu mu ne kooku zahiram danay def ndigal sharia yi bàyyi tere yi te fekk ne mi ngi nuur ci yàlla subhanahu wa taala kooku baax na waaye am na ku gën a baax mooy ki nga xam ne mooy ñeenteelu étape bi ma la waxoon mooy ne kooku am na fanaaw am na jazbu waaye li ko utaleeg borom martaba ñetteel bi mooy ne borom martaba ñetteel bi jeexam lépp ak fanaam ak sulukam lépp dafa em ci tur yi ak ci melokaan yi te kee jeexam lépp dafa nekk ci zaatullahi tabaraka wa taala dafa jeex ci yàlla des ci xilaafatu te loolu la bàyyi soxla ci yow wala yaku xishru diini xadda muhibbina ku njëkk ka bali lubbul lubbi maxda ataay mooy nga dem ba yegg ci jeex ci yàlla subhanahu wa taala des ci xilaafatu ku dem ba yegg foofu sa seyru dootul jeex nga waaj ma ne dund gi dafay neex ba mel ni dootul jeex ndax bàyyi da ngay dox boo xamante ne amul taxaw te bàyyi ko wax ne faltaalamu bi anna allaha la nihayata lahu abadan wa man daxala fi cheyin la nihayata lahu fala raxata lahu xam leen ne yàlla amul daytaluwaay mukk te ku dugg ci mbir moo xamante ne amul daytaluwaay yow nof laay jeex na ci sa dund kon xaal boobu ma ne ci loolu la war a yóbbu la ci nga yegg ci xaal bu kawe boobu te xaal boobu nag li la koy may essence bi la ci yóbbu mooy mahabbatul awliya bëgg nit yàlla yi mooy li Baay waxoon wa nuhibbu ahla allahi safwata xalqihi ma darrana hadayaanu di hadayaani bëgg nit yàlla yi dana la yeggale ci xaal boobu dana la yeggale ci xam-xam yi ngay dégg xam-xamu zahir xam-xamu baatin lépp yàlla dana la ko lemal ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax mu ne wa bi yurfau ljawru alazim muy xaaj wa innahu bi faydi yanaalu diinu rafa liwaay waaye nag ci sama faydu lay diine ji di amee yëkkati koog drapeau mooy diine ji ci lay amee ndam du ma nekk di wax naan bàyyi dugal na l'islam fii awsa yi topp nañ ko protocole yi topp nañ ko yaatal na l'islam bi mbërëg diine la comme Cheikh Moussa lu ko waxee mu ne mbërëg diine mooy ku fi jëlee yeneen yi indi fi l'islam xaw ma naka du ma wax yooyu yëpp ndax loolu waxtaanee nañ ko daaw waaye diine ji ni muy yëkkati ko ci nitu faydu mooy nga mën a sàmmanteeg sharia ci jëf sàmmanteeg xaqiqa ci xaal egg ci mën a sàmmanteeg sharia ci jëf sàmmanteeg xaqiqa ci xaal te fekk ne yaa ngi dox ci tariqa te doo ko bàyyi te loolu yëkkatiku la Omar ibnu Malik mi ngeen xam dafa bind te mi ngi ci Mufidul Anam mu ne Maam Alxaaji Abdullahi dañ ko laaj ne ko lan mooy teqali sharia ak xaqiqa maam laaj ne ko alshariatu itqaanu alqur'ani walxadisi walfiqhi itqaanan walxaqiqatu alamalu biha mu ne sharia daal mooy nga xam alquran xam xadis xam fiqhu xarañee ko lool waaye xaqiqa mooy nga jëfee loolu fii bi wax ji daf maa neex ndax dégg-dégg lay wane xam nga ne yenn saa yi nga ànd ak nga amee ndugg te doo mën a togg yenn saa yi nga amee ndugg te doo mën a togg ñaaw na nag bu dee ci zahir la jigéen bu mën a togg xam nga loolu problème la boo dajee ab ñeseen bu bëgg lekk wala ab ture da ngay feebar waaye bu gën a bon nag mooy yow sa ndugg bi nekk ci téere yi te mënoo koo composé pour yegg ci li nekkul ci téere yi loolu problème la de te wax ju bëri yëpp ci ñooñu la jóge waaye kullu sirrin fi lbaraya xaqiqatan maddahu sirru tijani bàyyi nag boole boobu nga xam ne da nga koy boole shariatu boole kaak xaqiqatu di dox ci sa tariqatu te dara du la yàqal mooy li nga xam ne mooy xaalu bàyyi bi Seyd Ibrahim doon zikar sànq ci inna sirri asluku nahja bi shariati naxwa alxaqi xalfa almasduqi wa huwa al aminu waaye mooy xaal bi nga xam ne bàyyi moom la taggee ay taalibeem ca kanu te mooy tagg taalibeem bu ne ahlu kanu jazahum arrahmanu xayra aljazai fa hum alixwanu قد شربوا من فيضة التجان وقد سقوا بأكبر الكيسان تمسكوا بظاهر الشريعة مع الفنا شؤونهم بديعة جمع الشريعة مع الطريقة إلى الحقيقة العرى الوثيقة من ñooñ kanu daal yal na yàlla fay leen
yàlla mi nga xam ne mooy borom rahma yal na leen fay fay wu gën ci fay yi ndax ñoom ñooy mbokk yi dëggantaan naan nañ ci fayda tijaaniya waaye kaas yu mag yi lañ leen nandalee jàpp nañ ci zahiri sharia ba mu dëgër ànd ak fana seen mbir lu yënga la te bàyyi nag mu teg ci dee di la jàngal yow miy liir lool ne am shariatu am xaqiqatu loolu mooy buum bu dëgër bi nga xamante ne daf lay yóbbu ci yàlla subhanahu wa taala xam nga Cheikh Moussa mi nga juñ sànq ci waxam ñu bëri leen réer mooy dañoo jàpp ne ba Cheikh Tidiane ñëwee yonent bi nekkatu fi bàyyi accès Cheikh Tidiane nekkatu fi te pourtant 1000 maa ngay jox misaal sànq li tax mu nekk 1000 zéro dafa ñëw zéro ñëwaat zéro ñëwaat zéro yooyu duñ ci dara waaye boo leen génnee 1000 dootu fi am nga buñ la joxee 1 nga kontaan ñu jox la beneen zéro nga am 10 ñu joxaat la beneen nga am 100 ñu joxaat la beneen zéro nga am 1000 nga jàpp ne zéro bu mujj bi moo indi affaire moo ko indi ci zahir waaye boo jàppee ne ci xaqiqa moo ko indi nga jàpp zéro boobu sànni yele zéro rek nga def loolu lu jar a bàyyi xel moo tax Baye waxoon Seydi Mouhamed al Mishri ne ko walladi aarifu ana rajulun dahaba fi llahi xata lawla fanaauhu fi cheikhi qablu حتى لولا فناؤه في الشيخ والنبي قط لنسيهما او جهلهما والعكس ضلال مبين mu ne ko man Cheikh Ibrahim da xam naa nit jeex ci yàlla ba mu fàtte yenentu bu ko xamutoon wala mu réeree wala mu fàtte Cheikh Tidiane bu ko xamutoon wala mu réeree ko waaye jeex ci yenentu ba fàtte yàlla wala jeex ci Cheikh Tidiane ba fàtte yenentu ak yàlla mu ne ko loolu moom man xaw ma mooy ne loolu amul rek loolu amul rek xaal boobu nag fayda tijaaniya ci loolu lay jaar pour yëkkati diin al islam fa innahu bi faydi yanaalu diinu rafa liwaayi mooy ne ay jullit xaqiqatan ñoo fi nekk duñ nekk lu xadis waxoon gusaaun ka gusaai seyli masalan téeméeri mbaam yu mënut war benn mbaam buñ mën a war moo leen gën téeméeri mbaam yu mënut war benn mbaam mu ne téeméeri jullit yoo xam ne ay majzub ay mahjub lañ benn nit koo xamante ni rafa allahu anhu alxijaaba moo leen gën ñoom ñëpp te loolu kenn du ko sigg ku koy sigg daal mooy ko mënta yegg ci xaal boobu te xaal boobu boo ci bëggee yegg da ngay ñëw ci Sidi Barham dégg nga ci noonu lay yëkkatee faydu mooy nga dem noonu lay yëkkatee diina mooy nga dem ba set ci leneen mooy li Baay waxoon tajarradtu an malbusiya alyawma muhriman tajarruda qalbi an siwaaka muazzama masalan ni ngay raflee ci yére yi ci zahir ba ngay aj noonu nga raflee ci am ak leneen lu dul yàlla mooy bi rafdi kulli ma siwaahu bi nga xam ne bàyyi ci lay oote moo tax zikar yii ñuy zikar fanaaw bii ñuy fanaaw xam bii ñuy xam jeex bii ñuy jeex nuur bii ñuy nuur mooy faydu wal faydu laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara wa xassa bihi almawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara mata tatihim yowman wa tulmin bidaarihim tara al amra min chamsi aldahirati adhara moo tax jéng googu yëkkati ko jeex ci yàlla mën a gis mbir yi xam la ci xaqiqi yu xam la ci majaaz dox ci xadaraat yi jeex ci yàlla tàkk bàyyi mu ne wa anna ila rabbika almuntaha boo demee ba yegg foofu mu ne xam nga loo soxla lam yabqa lil abdi ba'da hada matlabun illa altaqwa walmuraqabatu walfiraaru min alsiwa walfiraaru min alfiraari gannaaw loolu jaam bi deseetu dara dul góorgóorlu ragal yàlla góorgóorlu ci fuglu yàlla mooy xol bi aju ci yàlla heure bu nekk jéem a daw leneen lu dul yàlla mooy bi rafdi kulli ma siwaahu te bëri na ci ay leetaram waaye jéem a daw sax sa daw boobu ngay daw moo tax ba bayti bi daanoo rek li mu ci teg mooy fa man shaa yaatihi qubayla mamaatihi wa man shaa naawaahu ka ahli shaqaaya kum neex ñëwal balaa ngay dee yow moom war a ñëw wa man shaa naawaahu xam nga man shaa yaatihi damir boobu ci faydu la dellu kum neex nga ñëw ci faydu mooy ku yàlla dimbale qubayla mamaatihi xam nga faydu di dee mooy al aati moom damir gi nañuy delloo damir yi ña ko moom wa man shaa naawaahu ka ahli shaqaay kum neex nag nga daw faydu boobu yaay ñan ci ahlu shaqaay nga bokk moo tax bàyyi wax nit ñi kaay leen ci faydat Cheikh Tidiane daf ne ku daw rek bokkoo ci
أهل الشقاوة فلتعشوا لفرقته، أهل السعادة فازوا بالفريدات. مجاورين رسول الله في غرف من تحتها غرف من دون مريات، هم واقفون بظل العرش في كنف لا يحضرون لأهوال الخصومات، ويدخلون مع المختار قدوتنا قبل الخلائق ذا أعلى النهايات. nga bàyyi làkk doon olof de ñu doon làkk olof ci kaset yi, waaye téere yi moom arab bu leer nañ la ciy wax. dégg arab mun firi ko wala ñu firil la ko. munoo garaaw nag ba nga fekk nuuru muy leer wala nga fekk zahabu muy or nga ne dee zahabu sa jamono yow xaalis lay firi, nuuru sa jamono leneen lay firi, loolu mënta nekk. faydu boobu nag bàyyi na man shaa yatiiqu bayna mamaati wa man shaa naawaahu ka ahli shaqaa'i mooy buntan njub ku ko wan gannaaw sa affaire la. moo tax Muhammadul Mishri waxoon ne wa in kaana anha al-ba'du qad sadda haa'iran fa nahnu laha silman wa nahnu laha harba wa lam na'tamid illa ala allahi wahdahu wa lam nattakhid illa ila rabbina al-qurba. dégg nga wa lam nattakhid ghayra ar-rasuli musharri'an wa lam nattakhid shaykhan nabiyyan wala rabba li anna abidu al-haqq la na'budu siwa wa man kaana abda al-haqq la yaxtashi al-utba. mu ne faydu boobu ku ko wan gannaaw ngir sa ngërmande ñun moom ñi ngi ak faydu, ñi ngi ànd ak faydu. bu laajee xeex ñi ngi ànd ak faydu, bu laajee jàmmoo ñi ngi ànd ak faydu. te ñun ñëpp loolu mooy suñu xaal. wéeruwuñ ci keneen ku dul yàlla te soxlawuñ jege keneen ku dul yàlla. jàppuñ keneen kuy yenantu muy musharrih indi fi sharia, waaye jàppuñ suñ sëriñ si ñuy yenantu, jàppuñ leen ñuy yàlla. Baay wax na ko waa Mauritanie mu ne man ana daalun wala su xaaliqan, dama leen tegtale yàlla waaye du man maa yàlla. dégg nga wala mun nattaxi cheikhan nabiyan wala rabba li anna abidul xaq, ñun ay jaamu dëgg lañ, jaamu yàlla lañ. kon njub yàlla mi ngi ko tënk ci jàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim. jàngale boobu nag ku sawar ba bëgg a ut leneen xamal ne leneen loolu jeex na. afalat nujumu hudan fama min muhtadin illa bi hadiyin min abi ishaq bahri al-ulumi وقطب دائرة الفناء نور الزمان وسابق السباق نسخت به آياته لا نسخ يدخلها بقاء الباقي. Matiyaan Ousmane mu ne bidiw yi daan jubale weddi wut seen am de, waaye fi mu ne dañoo delluwaat. bidiw kay sa yow comme bidiw la rek dafa génn rek bu day delluwaat. fa ma min muhtadin illa bi hadi min abi ishaq, ku bëgg a njub mu ne njub gaa ngi ci loxo Baay. taggee ko ay maqaama yoo xam ne ci biir maqaamam lañ nekk. xutbu zaman, nuur, saabiqu subaax, jiitu ña jiitu nangam nangam ba mu jeex. waaye nag ne ñëwoon am na luñ amee woon Baay folli na ko indi fi loo xam ne kenn mënu koo folli. adamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirril muqafa la yuhaddu bina. yàlla xool jëm si ñun ba yërmande ba tu yërmande. yàlla dimbale ñu liñ xam akas néew yàlla na ko yàlla barkeel, liñ réeree yàlla nañ ko yàlla xamal. yàlla nañ yàlla musal ci tarxiisi làmmiñ ak tarxiisi jëf yi. yàlla def ñu dëgg-dëgg ay taalibe Baay. yàlla nañ yàlla cëralee loolu te ñi sax ci dund ci dee ci daje su borom ci ne ñun ci mbooloo yi Mawlana Cheikh Ibrahim lañ bokk. yàlla nañ ko yàlla defal. yàlla nañ yàlla jëriñ, yàlla nañ yàlla xamal te bum ñu réeral. yàlla nañ yàlla yokk te bum ñu wàññi. yàlla nañ yàlla dimbale te bum ñu gotti. yàlla nañ yàlla yëkkati te bum ñu suufeel. yàlla nañu yàlla xool jëm ci ba yërmande ba ngërmande. maa ngi nuyu Seydi Ali Daaral Muhibbin, maa ngi nuyu Cheikh Baye bi tey ak ñeneen ñi fi teew ñëpp, ñi ma gis ak ñu ma gisut ak ñi nga xam ne seen tur réer na ma. maa ngi jiital ñooñu ci ñi nga xam ne ñoom laa tudd. wa ma dalika ala allahi bi aziz bi jaahi rasulillahi wa sahbi jumlatan fa nafis kurubi nafis ilkarba nafisa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.